guddik nisfu Sha'ban mooy guddik fukkeel ak juróom ci weeru baraxlu wi ñu nekk. mooy guddi gi nga xam ne bët set rek mooy doon màggal daaru nga xam ne fi mu ne mi ngi tolloog talaata boo yendoo ba ca guddi ga. loolu mooy guddik nisfu Sha'ban di guddi gu màgg lool. sopp nañ lool ku ca def njariñ yi mooy jàng ñetti yaasin bu nekk nag am na loo ca war a fas loo ca yéene. yoon bu njëkk bi da nga ci yéene fan wu gudd. yoonu ñaareel wi nga fas ci yéene ci mucc ci mboolem balaa yeeg musiba yi dara bañ laa laal ci balaa ki musiba. yoonu ñetteel wi nga fas ci yàlla defal la wërsëg wu yaatu te lew ba doo soxlaal kenn dara doo bëggal kenn dara. boo jàngee ñetti yaasin yi ba noppi nag daa am ñaan goo cee tofal. ñaan gi moo tàmbalee allahumma yaa dal manni wala yumannu alayhi yaa dal jalaali wal ikram. loolu mooy ñaanu cosaan ba nga xam ne Serigne Touba moom la wayaat. ñaan googu Serigne Touba daf ko def ay way nga xam ne kon mën nañuy jàng xasida gi ci Serigne bi def. xasida gi xaw naa gudd tuuti waaye moo nekk noonu ngeen gis moo tàmbale yàllaahu dal manni alladi laysa yuman alayhi judliya bi yaasin bi minan tutawil al umra wa tadfau al bala wa an jamii nnaasi tughni bil wila. xasida gi daa tàmbale noonu boo mënee jàng nag ngay jàng di wéy rek moom ngeen gis ba àgg ci bayit yi mujj ñaari bayit yi mujj ya ma nga yem ci wal takshifan ma anta rabbi a'lamu bihi fa innaka al a'azzul akramu wa salliyan ala al mujabil mu'tama wa alihi wa sahbihi wa sallima. foofu la xasida gi yem. lii njariñ lu ñu sopp la lool ca guddi googa.